waa mbokki internet yi ñu ngi leen di ziyaare waat bu baax comme ni leen ko waxee woon rek si suñu site bii di Khelcom Net Khelcom Net nag site la boo xamante ne daa juddoo si biir kër Serigne Saliou Mbacké fas yéene fee yaatale lépp loo mooy liggéey Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ñu waxoon leen ko léegi si kàddu yu njëkk yi muy waa Khelcom Daaru Manaan ànd nekk mbooloo mu takku ñëwoon fii si daara ji nga xamante ne fi lañ doon sàkko ngërëmal yàlla ba rafet njort bu wér ni am nañ ko fi si jamonoy Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké daara jooj nag di Khelcom Daaru Manaan ginnaaw bi Serigne Saliou Mbacké wujjee suñu borom Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké féete woo ko ginnaaw bi dogal bi wàccee si moom Serigne Djili ak ay rakkam féete woo daa jooju mu mel ne waa Khelcom Daaru Manaan ñoo ànd ak seen jëwriñ di Serigne Habib Bousso si sama wetu ndeyjoor Serigne Mor Touré féete ko ndeyjoor moom it Serigne Aliou Aydara féete ñu si suñu wetu càmmoñ mu mel ni dañuy jël kàddu jox ko jëwriñ Serigne Habiboulaye Bousso moom mi nga xamante ne moo jiite Khelcom Daaru Manaan tey mu leeral ñu lenn si ziar bi balaa ñoo mën a dajeeg Serigne bi Serigne Habib kon Khelcom na ñoo ñëw di fi taataan ay kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar ñaan yàlla suñu borom suñu nuyu bi ak suñu siyaar fekk leen ci jàmm ñaan yàlla suñu borom Serigne Touba Cheikh Saliou suñu borom yàggal doolu ko yërmande lool doolu koy ngërëm ak doomam di baax jox Cheikh Mamadou Moustapha Soxna Waalo ñaan njabootam gi mu fi bàyyi suñu borom ñu des yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen ba ci kaw fan di nuyu sama mbokki jëwriñ yi ma feggool Serigne Mor Touré di sama jëwriñ Serigne Aliou Aydara di sama jëwriñ ak Serigne Saliou Thiam di nuyu waa Khelcom Daaru Manaan gépp nag di nuyu mbokki àdduna yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di nga xam ne ñoo ngi fii ci daara ji bi nga xamante ni fi lañ doon liggéeyale yàlla sunu borom doon fi sàkku bëgg-bëggu Serigne Touba mi nga xam ne ni liggéey bi Serigne Saliou doon def moo ko rafetale bi nga xamante ni maanaam képp ki ab jullit yàlla na ci yow di leen yéege ci suñu borom te ku ne xam ne nit boo ko bëggee yéege ba koy eggale ci suñu borom faagu yóbbu ko ci àll boo xam ne nit du fa gis lenn lu muy xeemeem muy xiif di mar di sonn di tumuranke di daji coono lu nekk ngir jot xeemeem teef bi nga xam ne moom la yóbbu loolu nag ku ko bëgg faa nga dem ci àll bu mel nii ku ñëw ci àll bii gis nga xam ne Serigne Saliou ku jàmbaare nga woon ku rëyub liggéey ku defoon mission ba mot sëkk maanaam dañuy yoonu murit ab tool la waaye moom de aw waaram bay na ko ba mu set wécc ndax ñi mu defar tey nga xam ne tey ba mu fi nekk mennum Serigne Saliou la woon waaye tey yaakaar naa ne ay junniy Saliou ñu ci àdduna bi foo dem ci réew àdduna yi fekk leen ko dafay taxawal kuréelu xasida lu ñuy def jëf lu jëm ci yoonu murit kenn du leen ci man kon nag bu yàlla dogalee ñun jàpp nañu Serigne Saliou jógewu fi ñu ngi fi ba tey ndax ñun ak bëggam ak xemem teefam rek lañu saytu te ginnaaw daa waxoon ne ñu ngi leen di gis benn bët laay xool ci yéen bu ngeen dee ba gisatu leen gisoon ñaari bët laay di xool kon dañu jàpp ne ba tey jëmmam ji mi ngi fi jógewu fi loolu mooy suñu tànk yi dañoo ñëw ci bërëb bii ngir siyaare Serigne Djili moom Cheikh Mamadou Moustapha waaye fedd leen si suñu diggante moom kóllëre ak daara ji ndax ñun daara ji mooy suñu daara fii lañu amee ngërëmu yàlla fii lañ doon liggéeyal suñu borom fii lañ doon liggéeyal Serigne Touba fii lañ doon liggéeyal yonent ba am ñu fi amee kon bërëb bi moo ñu gënal lépp ci àdduna luñ mën a am ci àdduna lu mu neex tey suñu kendaay lii neex na ci neexaay boo xam ne nii day mel ni nga boole caf ko gën a neex ci àdduna bi ñu ko jox loolu lañ ci dund moom lañ ci yëg di ci woon nag képp koo xam ne ni jaaroon nga fi ndax sëñ Sall daan na wax ne incha allah daara ji de ku fa ma fa jógee nga defa dem di fa nemmee ko du bokk ak nga xam ne ni maanaam nekkoon na fa te di ñëw lam waxoon ci màggalu Tuubaa rek kon bërëb baa ngi nii dañ koy bàyyi xel bu baax te di fi dajee di fi saafonte suñu ruu ak suñu xol dund na bu baax a baax ndax lii rek mooy li sëriñ bi bëggoon ci ñun ay doomi xolam lañ doomi xol nag moom dara mën na ko dindi ñun ñoo ay doomi xol yi suñu Saliou bu fekkoon ne bu suñu Saliou bu ko wóoroon ne ku nekk yaay tànn seen ndono dongaam yi koy doom waaw sayir si nag keneen mën na ko doon waaye bari moom dong yi koy doom ndax lim doon liggéey Serigne Touba dong la ko doon liggéey ndax daa wax ne yéen yéenee samay toog ndax yéen la ma Serigne Touba boole musul nangoo ci responsable bi wax ne suñu sëriñ seen jëwriñ képp laa benn sëriñ am muy Serigne Touba foofu la tegoon sëriñ kon ñun dañuy jàpp ay donge Serigne Touba yi ñu Serigne Touba dénkoon Serigne Saliou di Serigne Saliou ne doy ñu sëkk di Serigne Touba si ñun di suñu bunt ci Serigne Touba di suñu bunt ci lépp di suñu seetu ci yoon bi amul lu dul moom ci moom la ñuy tàmbale ci la ñuy yem siyaar bi daal nemmeekoonte la ak fàttaliku démb ak jéem a xencuwaat bëgg-bëggu sëriñ bi ndax
niti adduna yi ñu ngi ci seen mbiri adduna yi doxal la ñuy doxal te da ngay gis ab footballeur boo xamante ni ab moyam kese nit di ko jaay ay centaine de millions am mbubb mu sol di ko jaay di ko def ci ay weer di ko denc di ko siyaar ji ku ñëw xool ko ñu ko tekaay jox la te kooku adduna doon ko tax bi kon nag ñun suñu souvenir bii nga xam ne moom moo dox suñu diggante ak sëriñ bi di dox suñu diggante ak sëriñ Tuubaa dox suñu diggante ak suñu borom loolu buñ ko sàggan nañ ko téye ndax te nit ku ne la nga am doo nga mën a fonk waaye kenn du jóge ci àll ñoo jële ko fonkal te ñun lii mooy suñu cër mooy suñu cëdd moom la ñu suñu cër ñu séddee ci ëttam bi kon nag nañ ko jàpp fonk maa ngi jégal ñu di siyaar bi ngeen jëf waaw jërëjëf jëwriñ sëñ Habib kàddu yi macha allah man na matale na jëwriñ sëñ Aydara bisimilah si kàddu bi. waaw asalaamaaleykum waa Xelcom Daaru Manaan ñu ngi siyaare ñëpp di siyaare sit bi di wax alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu baax di juri yonent yi sant si Touba Cheikh Saliou Mbacké di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ak wér di wax bis bi moom bisuñu mbégte la rek ndax suñu sang bu baax ba Cheikh Saliou moo ñu tànnaloon barab bi muy Daaru Manaan nekk fi ab diir ba delluwaat suñu biir yi bokk bi ñu jëlee suñu biir yi bokk it taxul ñu bàyyi barab bi ndax suñu Saliou ci ay waxam dinaa wax ne kenn doon ko jaaxal nekk ci barab bi jóge fi bàyyi barab bi nee na kooku moom yéem na ko lool waaye nag ñun ñu ngi sant yàlla bokkuñ ci ñu bàyyi barab bi ndax suñuy kër yi sax fii moo ñu gënal waaw ndax bi yàlla dogalee suñu Abibulaay Buso mii di suñu jëriñ wax ñu bis bi dañu lu ñu jàppoon nañ ko bàyyi teew ko ndax Daaru Manaan moom suñu Daaru Manaan bis bi nag bisub sant la ndax bisub siyaar la bisub waxtaan la bisub soññe la li ñuy ñaan rek te ca ngërëma sëriñ bi te suñ tànk yi bañ a nekk tànk neen te lépp lu fi waay ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu ci barke sëriñ Saliou. jërëjëf kon dañ leen di wéyal toppaat liggéey bi ba noonu rek ñu leen wax ni leen ko waxee woon rek saa su ne ñu leen toppal li nga xamante ne mooy ziar bi nga xamante ne mooy Xelcom Daaru Manaan dañoo jógee si ay barab yu fasantikoo ñëw daje si barab bii nga xamante ne fi lañ doon saakoo ngërëmal yàlla ba rafet njort si amee ko fi muy barab bu sëriñ Saliou Mbacké bàyyi woon xel barab boobu nag mooy Xelcom ñu koy wax Xelcom Daaru Manaan mu mel ni jug nañ dem si jëwriñ sëñ Habib Bousso mi nga xamante ne moom moo jiite liggéey bi tey jii waajal ziar jii nii ak wàccaay bu ama solo buñ jógee sëriñ Habib nag ak si nañ si ki nga xamante ne nii tamit ba tey day mel ni suñ mbokk internet yi miin nañ kanamam si Xelcom net muy jëwriñ sëriñ Fallou Kandji jëwriñ sëriñ Fallou Kandji moomu féet sama loxo ndeyjoor waaye jëwriñ sëriñ Mor Dia moomu féet sama loxo càmmoñ kon dañuy bàyyiwaat kàddu gi rek sëñ Fallou mu dolliwaat ñu li nga xamante ne nii mooy sababu ziar bi ak tamit ñoom nan lañ ko waajalee kon sëñ Fallou bisimilah si Xelcom net. waaw kay jërëjëf sëñ Saliou ñoo ngi am mbégte mu rëy di siyaare jëwriñ sëñ Habib ci siyaar bi nga xam ne ñëw nañ siyaar si ko ci daara ji nga xam ne mooy Daaru Manaan bokk ci daara yi sëriñ Saliou yi nga xam ne lu baree bari ci aw nit ci la leen defare te ku ne xam na ne miinoon nañ ko ci ab jotaay mu di fi ñëw ak a dem di siyaare sëñ Mor mi ñu feggoon ak yow sëñ Saliou ak sëñ Cheikhouna mi di nekk ci wàllu technique bi fii la ñu doon tarbiya boole ñu ay néeg boole ñu ay lal boole ñu ay tool boole ñu jàkk ji jullee boole ñu ndox mu ñu naan boole ñu lépp loo xam ne nii dañ ci yëngu ci wàllu xet ñun nangu ko bokk ñu yar ñu ci tarbiya ñu ci ba yàlla dogal ñu am ak njaboot ba dellu siwaat fii di dundal loolu tey ji yàlla dogal Cheikh Moustapha ginnaaw bi sëñ Saliou bàyyi ko Cheikh Moustapha Saliou moomoon barab bi ginnaaw bi yàlla dikkaatee ak ay dogalam jële ko fi moom Cheikh Mamadou Moustapha doomam ji ñuy wax sëñ Abo ak sëñ Jili ak ñu aju ci ñoom moom ko ñu wàññeeku ñëw fi di feddali suñu kóllëre di yeesal suñu siyaar boole ko bëgg a namaat suñu pas-pas yeesalaat bu baax suñu ruux tey ñaan rek siyaar bii bañ a doon suñu mujjub daje te suñu borom defal ñu ci liñ digge ci ñu ko fekkoon Sarsara tey mbokki taalibe yi saafonte geeg fàttaliku gi rek doy na sëkk ba tax na daanaka fàttaliku nañ loo xam ne ay ati at ci ginnaaw lañ ko doon dund fii te lépp di ndam lépp di sutura lépp di tawfeex kon yàlla nañu yàlla defal tawfeex jooju di wéy ñu mën di dellu siwaat fi barab bi di fi indi ay teraanga di fi indi ay xéewal di fi dikk nag di fi yeesalaat suñu pas-pas di wàccee foofu rek suñu kàddu di gërëm nag jëwriñ bi muy Serigne Habib ak Serigne bi nga xam ne moom lañ fi fekk si tey muy Serigne Jili dana yàlla dëgëral ko te li baayam naaloon borom may leen tawfeex bañ àggale ko ni ñu ko bëggee barke Cheikhna Ahmadul Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah sëñ Fallou Kandji kàddu yi tawfeex na lool. mu mel ni bi ñuy tàmbali wax ji tudd nañ leen ay raison mu mel ni jëriñ ji ma fekkoo di sëñ Mor Dia ñoo bokkoon macha allah nekk si barab bi waaye moom daa bokk si ñi nga xamante ne ñu ngi jógee région de Thiès
kon moom la ñuy bàyyee kàddu gi moom mi nga xamante ne moom moo bàyyi koo Thiès ak ñi mu àndal kon sëñ Mor Xelcom ne ñoo ak si yéen rek ba tey comme ni ñu wax sëñ Fallou Faye. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziare bu baax di nuyu suñu mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fi àndal di jiital ci nuyoo bi sëriñ Habib Bousso moom mi nga xam ne yàlla dogal na mooy suñu doom fii ci Xelcom Daaru Manaan di nuyu itam suñu waa daara fële ci Thiès nga xam ne maa leen fi taxawaayu waa daayira nga xam ne ñoo bokk ci biir daara di nuyu sëñ Fallou Kañ mi nga xam ne moom lañ taxawal nii ak sëñ Saliou Thiam mi di nuyu bu baax fii nag wax dëgg yàlla di suñu teen fi nañuy naansee suñu jaaxlee fi lañ jëm si bu ñu tiitee fi lañ jëm si ndaxte lu waay xamut ñun xam nañ ko ndax xam nañ ne fii nii si suñu ndaw bañu am ci juróom-ñetti at wala juróom-ñeenti at jàpp fukki at ba nañ amee ñaar fukki at ak nangam luñ def fii lañ ko defee sëriñ bi yar ñu ca nam ñu war a yare jàngal ñu ca nam ñu war a jàngale wax dëgg yàlla macha allah ñun ñoo am njukkal suñu diggante ak moom waaye moom dëgg suñu dara bu loolu weesoo itam muy bis bi nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw ñu ci jaare itam ki nga xam ne moom lañ ko fekk si muy bis boo xam ne mbégte lañu ci ñun dañ cee bég lool wax dëgg yàlla parce que li tax ñu dëkk ci mooy dafa doon loo xam ne lu yàgg rêve suñu xol waaye tey jii la ko yàlla dogal comme yàlla tey jii la ko dogal ñi ñaan yàlla itam mu bañ a doon suñu bis bu mujj. asalaamaaleykum wa rahmatullah ba tey rek suñu mbokk internet yi nga xamante ne nii saa su ne yéen a ngi suivre suñu site bii di Xelcom Net Xelcom Net nag li ñuy wax duñu taay di leen wax ni site la boo xam daa juddoo si biir kër Sëñ Saliou te fas yéene fee màggee fas yéene yaatal lépp loo xam mooy liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Saliou Mbacke seen kem kàttan mu mel ni leen ko waxee woon si raison yi si kii ñu toogal mu feeñu suñu loxo càmmoñ mooy Sëñ Saliou Gadiaga Sëñ Saliou Gadiaga nag bokkoon na si jëwriñ yi nga xamante ne nekkoon nañ si daara ji te bokkoon si nit doon jàngale alxuraan mu mel ni nag moom njaareem ba jógee ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal ñëw fii nii teew a ziyaare kon Sëñ Saliou waa Xelcom Net ñoo agsi woon fii si yow rek doon sàkku si yow ay kàddu yoo xamante ne xëy na ay yóbbul lay doon si ñun kon bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu nuyoo di siyaare baax xam naa kàddu yi sax dana gàtt lool ndax mel na ni kilifa yi jiitu woon yi ñu wax daa doo sëkk bërëb bi moom buñ fi teewee tey dañ fee teew ngir yu bëree bëri yoo xam ni benn bu ci nekk bu ber woon rek jar na ñëw fi li ci njëkk mooy sanc gi ko Sëñ Saliou sanc te mu doon xettaliku jullit yëpp rawatina nag murid yëpp waaye rawatina nag ndaw ñi te ñett yëpp nag ñu bokk ci biir ay jullit leen ay murid lan te ay ndaw lan it xam ni mooy bërëb bi nga xamee ni mën na ni bu ab defarukaay doonoon am réew danaa mooy capital bi doon bërëb boo xam ne wax dëgg yàlla ñi fi jaar seenub lim kenn xamul num toll te ku fi jaar ku ne it maanaam ak defaru nga fi jële kon bërëb bu mel nii ñu soppi ñu liggéey ñu ñëwaat fi di nemmiku ak di siyaare si loolu yaakaar naa lu yàlla la lu rafet la moo tax bi nga xamee ne Sëñ Saliou jigéen ba tey naka jekk di dañ fi daay ñëw it di siyaare léeg-léeg ñu ñëw fi lu mel ni laytu xadar léeg-léeg ñu ñëw fi Xelcom yoon wi xatul ñu jàll si waaye tey nag danoo am yéene ñëw moom siyaare si bërëb bi ànd ak ñu bëri ñoo xam ni dañ fee nekkoon ñu takku ànd ñoom ngir siyaare ji doomi Sëñ Moustapha Saliou ji fi nekk muy sëñ Jili Abdou Khadir ngir it gën koo gunge ci liggéey bi xam ni ku ne liggéey bi Sëñ Tuubaa ku ci nekk it fekk fi ay mbokki taalibe yoo xam ni yàgg nañ ci miin ko ñu ñëw wéttali la waxtaan ak yow nemmi ku wan la la say maam nekkoon say baay nekk ci it pas-pas boobu nga nekk ñu nit yéene jooju lan am ci nañ nekk woon ak say baay ak say maam loolu bokk na it ci li ñu fi andi tey ku ne xam na ni moom yoonu Sëñ Tuubaa luy dem la loo xam ni képp ku dugg it taw fii xale dugal waaye boo wàccoon ni du tee mu dem waaye negam kon nag moo fi nekk Sëñ Moustapha tey ñu am yaakaar ci ñoom lool wax dëgg yàlla ndax bërëb bu mel nii benn ku ne xam na ni la mu wan ginnaaw ñëw fii mu doon ci wàllu bakkan wala adduna wala awtur wala alal yaakaar naa foofu la ëpp kon wàccee loolu lépp ñëw fii loolu la muy tegtale mooy la koy bàyyam wàccal ak i maamam yitte la ci moom moo tax ñu nit it doonte mënoon nañ koo xaar Touba wala yeneen bërëb yi yitte jooju mu yor ak ngor googu ak taalibe googu
ñun ñu fas yéenee jaayante kem lu toll noonu mu ci am ñu fas yéene koo fekk fii loolu daal moo ñu fi indi bu baax a baax bu doon bërëb boo xam ne nag dina adduna lu mu wëlbatiku ci melo it bërëb la boo xam ni fu ñuy wute yàlla la ban ko sancee ba keroog maanaam ñuy lem dend bi nit ku ne jamono yu nekk am na foo xam ne war na faa mën a làqatu ngir defaru waaye am na foo xam ne mën na faa làq ngir defar ak njabootam ñu bëri nag dañuy jàpp ni rek maanaam bu mbir xësee woy rek maanaam yóbbaale na la newoon déedéet nitug yàlla la mu jëmbat bu fekkoon da koo yamale ci garab gu muy kerloo ci suufam rek bu fa jugee garab ga dee day mel ni loolu maanaam liggéey bu gàtt la ku ne xam na ne Sëñ Saliou ab liggéey moom ba muy def Xelcom ji defu ko woon ñun xarnu bii rek ñi fi nekkoon déedéet defu ko woon ngir suñuy doom it defu ko woon ngir suñuy sët da koo defoon mu doon bërëb boo xam ni dañ fi fàggoo ngërëmul yàlla kon amul jamono amul waxtu amul genn maas képp koo xam ne am na pas-pasu dugg fi rek waxuma di liggéey wala muy jàng wala muy def nanga waaye dugg ga rek foofu rek ca la ndimbal tàmbalee ak tawfiq kon njaboot waajur yi ñu bàyyi xel bërëb bi bu baax xam ni leer ga fa nekkoon tuxuwut pastéef ba fi nekkoon tuxuwut jumtukaay liggéey ya fa nekkoon tuxuwut kon nag pas-pas yan yoroon bu mu tuxu wut yàlla jamono yu nekk mënees na ko fan ko daa wute te du xeew mukk kon nañ ci gën a jaaj bi gën cee soññeeku bu baax te gën cee xiital njaboot bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah jërëjëf Serigne Saliou Gadiaga kàddu yi amati na solo lool macha allah yal na yàlla barkeel sa xam-xam te yokk sa fan te yokk sa wér si barke Serigne Saliou. ñu ngi leen nuyu bu baax sëñ bi ci turu waa Xelcom Daaru Manaan gépp ci la ñu fi dajale muy jëmmi Serigne Saliou di ñaan yàlla suñu borom daje bi muy am jamono bu nekk ak saa su ne di la xamal ne mbooloo mi am nañ kontante lool ak mbégte ci jotaay bii ndax day mel ni ñu maroon lool seen yoonu ndey te ñëw nañ ci bërëb biñ ko daan nàmpoo parce que ne fee taata ne leer gi nga xam ne moom lañ fa daan wutee ndax yoon yi mbégte mi foo ko takk rek passé na ko te ñaan nag yoon mi nga xam ne yow lañ fi fekk suñu borom yàggal la fi loolu te wéral la ba parce que maam tegoon mbir mi nga yóbbu ko fu kawe njort te ànd ko ñëpp kenn bañ a manqué da nga xam ne daal ñii ñëpp kenn ku nekk si ñun sa bëgg-bëgg si jamono bu nekk mooy nekk ci li sëñ Saliou bëgg sa yéene jamono ju nekk mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa sëñ Saliou ndax mooy sunu buntu ci yoonu murit mooy sunu buntu ci yoonu lislaam mooy sunu ndey mooy sunu baay mooy sunu lépp lu ñuy tudd di ko tudd nag kuñ ci dëgg nañu mas ndax amuñu lu dul moom comme jàppal na tey ñun ñuy bëtub sëñ Saliou lañ lay xoolee ndax wàccaay wi gàtt na lool waaye boo xoolee mbooloo mii nga xam ne ñu am pas-pas lañu ndax jamono ji temps dafa seer te dafa jafe am na ñoo xam ne Cees lañu jugee am na ñoo xam ne saw lañu jugee ñu jugee Touba loolu nag pësseef la ak bëgg lu baax waaye bërëb bii lañ mënta ñàkk bërëb bi lañ amul lu ko sut bërëb bi lañ amul lu ko gën a kawe ndax amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa amuñu lu dul Sëñ Saliou te Sëñ Saliou ku ne xam ne bërëb bi lu ko gënoon ci àdduna amut demoon na bay wax ne sàllaw de xilaafa gi de damaa dab rek mu ngi mel ni baykat buy bay sax yaay gerte yee sax ca dugub ja mu di ko déeg taxu koy bay dugub jaa ko tax di bay xilaafa gi noonu la dikkee woon ci moom waaye toolam bi mooy Xelcom mooy daara yi mooy donga yi kon ginnaaw ñu ñoonoon ay toolam te jàppal na say tooli maama ngi nii say tooli maama ngi nii bu wér-wér ndax daan nañu wax ne que sët mooy doon la ci maam ja ñu ngi ñaan nag loolu yàlla bu mu la mooy yaa képp koo ko bokkal ci barkeb Sëñ Saliou suñu daal kàddu yi mu gudd gàtt mooy sant nañu bu baax ndax sant mën ta weesu sant suñu xol fees na suñu xol sedd na suñu xel dal na ñun nag suñu yëngu suñu dal lépp sëriñ bi la fu ñu mën a nekk sëriñ bi rek ci lañuy dox xooluñu aw askan xooluñu aw famille xooluñu dara jëmi Sëñ Tuubaa la ñuy àndi ku mën a doon waaw ku mën a doon Sëñ Tuubaa la ñuy ànd ak yow te sëñ bi loolu la ñuy téye woon loolu la ñu àndee woon ak moom bërëb bi nag day suñu bërëb bu ñu sëñ bu waatoon tey nañu tànnalal beneen daal bu leen gënal moom la ñuy tànnaat ndax dañ ko bëgg te moo ñu ko bëggloo ndax liñ fi ut am ko fi dafa yombut muy liggéeyal yàlla sa borom muy liggéey bu sell bu teey
loolu ba ilaa yomu diin day des ci suñu xol yi jamono bu nekk day mel ni tey la kon nag ñu ngi ñaan ànd bi yàlla na yàgg te sax ci barkeb Sëñ Saaliw sant nañu gërëm nañu xol sedd na guy li ci des nag moom ñun amuñu ak bëgg yu ñuy tàmmu naan lii lañ bëgg lee lañ bëgg de ñun sëñ bi rek moo ñu ñor waaw ku ñu woo ci sëñ bi daal moom fekk ñu toog di la xaar loolu ci bëgg rek bu soobee yàlla lañ ci war def ci diggante yow danañ ko def bu soobee yàlla waaw mbooloo mi nag sant nañ gërëm nañ waaw li ma ci mën a wax moom xam naa ne xol làmmiñ lott na ci tudd ko waaw làmmiñ lott na ci tudd ko waaw buñ sañoon nag ay milliards lañ lay tegal sa loxo ndax li nga bëgg a def nga def ko da nga ñaan nag ñu am xaalis bu baax ndax adduna lépp xaalis koy doxal jumaa ji li muy rëy xaalis ko tabax daara yi li muy bari xaalis ko tabax oto yi ñu dugg ñu indi fi essence bi xaalis koy jënd kon ñaala ñu dogal ñu sa barke maam ñu am alal bu baax ba waxtu gu ñu ku nekk am sa oto bopp suñu bëgg dañu doog bak suñu Tuubaa jërëjëf salaamaaleykum ñu nuyu bu baax di leen ziyaara rafet di dikk bu baax nuyu te di leen ziyaara te sant di leen defal suñu cant ak suñu mbégte ci ñëw bi ngeen ñëw fii ci barab bi li war suñu abi bi rek laa leen di wax barab bi moom ñëpp xam nañ li ko sos ki ko sos ak li tax mu sos ko muy sëñ Saaliw yàlla dogal mu ne ci di liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu rafet ba àdduna sépp teg ci seen bët te xam ko ba fam wàccee sëñ Mustafaa muy seen waajurit jëlaat liggéey booba wéyal ko ba mu egsi fii moom mi def ci loo xam ne àdduna sépp teg nañ ci seen bët ñun foofu rek lañ bëgg a sosaate suñu liggéey rek wéyal foofu ko suñu borom yamale tey ñaan nag mu yàgg loolu waaw loolu nag mooy suñu yitte mooy wéyal yéene sëñ Saaliw ak yéene sëñ Mustafaa ñaar yooyu rek lañ ci am te muy benn yéene ndax sëñ Mustafaa moom la sëñ Saaliw yéene woon rek loolu la yéene woon te ca la nekkoon lim ci defit ñëpp teg nañ ci seen bët ñu ca liggéeyam ba fa mu yem rek fa lañ bëgg a tàmbale ñu wéyal fas yéene ko ànd képp koo xam ne it lu baax ñor na ko lépp daal lu ngeen ci bëgg rek te muy loo xam ne wóor nañu ñun bu sëñ bi nekkoon dinañ ko def daal xam leen ne danañ ci ànd ak yéen li ma wax sànq bëri na nag ñu bëgg a ànd ak ñun liggéey bi loolu waaye nag bu ngeen gisee yéen ngeen wax ñu ko rek ñu nangu leen ko ci sensé ngeen ñëw mooy li wax nit du sàkk dañoo jàpp ne nit du sàkk teen ba muy rootee ndax fii mooy seen barab fi ngeen liggéey de sëriñ bi fi leen leen gërëmee fi ngeen utee lu baax fi ngeen ko amee lu ngeen am ci sëñ Saaliw baax lu ngeen ci naan rek fi ngeen ko rootee moo tax kon su ngeen wëlbatikuwaatee ne da ngeen delluwaat ci toon ba di rooti loolu suñu xel da ci dal moo tax amuñu sikki sàkk bi ngeen ñu waxee rek li muy xat-xat ñu nangul leen ko ndax xam ne barab bi seen barab dongo yi fi nekk mu ngi mel ne ba ngeen fa nekkee rek dongo yu ndaw yi ngeen fi yoroon daal ñu nekk seeni rak ngeen nekk seeni jëwriñ ba tey xam ne ni ñoo fi nekk liggéey bi nag moom defe naa ñun ñëpp gisandoo nañ ko ndax mënees na ko àndee ci anam yu bari waaye nag ñu tàmbalee ci li nga xam ne jàpp nañ ne moo gën a jàmp ci dox nag di dem rek di mottali seen yéene bi ci jiitu mooy yaakaar naa barab bi moom ñëpp gis nga ko laaj na ak yeesalaat waaw ci barab yu bari loolu moom moo jiitu ci liggéey bi ndax ay nit moom fuñ ne balaa dara xew nit ñi dañuy am fuñ nekk nekkin woowu daa war a tane ba nga xam ne ñoom danañ fa mën a nekk moo xam am jàng wala liggéey wala bu yar lu mën di doon rek fa ñu nekk ngir def loola mel loo xam ne ñoom danañ fa mën a nekk wala lu ñu bëgg a def ñu def ko la ca toppit mooy ña fa nekkit gannaaw buñ leen defaree ay nekkuwaay ba noppi ñu fexe ba di leen toppatoo ci seenu dund ak seenu solat la ci aju ñetteel ba nag mooy njàng mi ñeenteel bi nag daanaka mooy lépp mooy xëy na saa bu yàlla dogalee ñu dox ba egg ci war a woote liggéey yëgal leen ko ñu ànd ko yéen waaw loolu daal muy suñu yéene daal ci liggéey bi mooy yeesal barab bi suñ kéem kàttan fu ci niñ ko mën a defee rek ba mu gën a mën a méngoo ak jamono ñaareel bi it mooy gën a def yitte ci toppatoo xale yi ci seen dund ak set ak la ca aju ak seen yére ñetteel bi nag mooy njàng mi ñeenteel bi nag mooy
saa buñ ci eggee ci liggéey rek war ko ànd ko yéen lii daal incha allah rabbi fës nañ ko yéen a ànd ak yéen moom xëy ñaan nag suñu borom dimbali ñu ci barke sëriñ bi lépp luñ ci def mbaa ñu wax ko ci mbaa yéen a juñ ci am rek yàlla na ci dara bu ci dara yàlla buñ ci génne dugg sëriñ bi yàlla ci dajee ngërëmam ak taw fee xam sant leen bu baax it nag ndax li nga wax jot yombut te barab yi ngeen jóge sori na lool su ngeen toogoon rek daje yéen ñëpp rek tënk rek yabal kenn rek su dikkee doy sëkk waaye lii li muy firneel mooy yitte ak bëgg ak firneel gu ngeen firneel ne li ngeen nekk ñor na leen ak mbirum suñu saali ñor gi leen ñor daal la ngeen xam ne yéen bi ngeen am daal ci ànd ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa bu gàllankoor ko fi ñun ngeen ko xam baax parce que yéen ànd ak yéen liggéey bi bu baax te sàkku it yi ngeen ñaanal ñu it ba yéen di ñu am Sëñ Saali moom Sëñ Moustapha la doon Sëñ Saali doon liggéeyal waaye man Sëñ Moustapha lay liggéeyal waaw Sëñ Tuubaa Sëñ Saali Sëñ Tuubaa la doon liggéeyal Sëñ Moustapha di liggéeyal Sëñ Saali man nag Sëñ Moustapha lay liggéeyal ñaanal ma daal ba yéen a ji Sëñ Moustapha amoon ci liggéey Sëñ Saali bii moom mottalil ko ba mu amee ko nu raw la ko bëggee suñ ko ànd ak yéen